allahuma yow sun borom noo ngi lay dellu ñaanati salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al muwaqaru mooy ku ñu wekki wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoña wa sahbi ak sahabaam yépp waqini yàlla nag ma fegale bi jaay ci darjam maa yu xasaru lépp lu ñuy wëttandiku yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi nga xamee ne mooy sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci al muwaqar turam ya al muwaqar nag ismu mafoon la maanaam dafa jubla wax rek bu toogaan ci biir ab jotaay ñëpp koy wekk xam ne toog na seen biir am na ñoo xamee ne mbooloo muñ toog mbooloo mépp danañ xam ne am na ku nekk ci jotaay bi dañ ko jox xorma danañ ko jox ak wegel yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon sahaaba yi toog ak gim daan toog ak ñoom ñëpp dañ ko daan xormaal di ko wekk sallallahu alayhi wasallam kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ki nga xamee ne ku ñu wekk la ngir xëy ba gi nekk ci moom ku jotaay ak moom ku ne rek xam nga ko ca moom yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegalee ci darajaam lépp lu ñuy wëttadiku rek yàlla fegal ma ko ci daraja yonent bi yàlla na ko yàlla fegal allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam al muassam mooy ku ñu màggal al muassam mooy ku ñu rëyal al muassam mooy ku ñu wekk al muassam mooy ku ñuy màggal fii su dóori ci biir dënn ya wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñ wa sahbi ak saabaam yépp wana ji ni yàlla nag ma musalee bi jaay ci dara jaay muhammad moomee sallallahu alayhi wasallam minal xisaab bi lu ñuy tuddee kalkin sa jëf minal xisaab bi ci xisaab nag mu ci musal fii daaree ni adduna ak alaxira wal xuruur wala ak waru yow sunu boroom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur ya mooy al muhassam fii sudur yi loolu boo ko déggee rek mooy fu mu mos a jotaay rek dafa nekk nag ci ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam niñ ko wegee woon moo tax bu ñu ne al mu'azzam fii sudur yi mooy koo xamee ne bu toogaan ci am mbooloo dënn yëpp dañoo xam ne am na ku toog seen biir dañ koy màggal nit yaa ngi koy màggalee ci dënn maanaam ci sa xol léeg-léeg nga dend ak nit koo xam ne wala nga bokk ak benn jotaay nit koo xam ne ku ragal yàlla la kooku sa xol moo ko yëg sa dënn moo ko yëg moo tax yonent bi fu mu mosaan a toog rek dënn yëpp dañuy yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo toog seen biir moo tax nag mu ne mooy ku ñu màggal ci biir dënn yi ba léegi yàlla am na ñu ko yàlla may ñoo xamee ne jotaay bu ñu mën a toog rek sa dënn day fërfëri waaye am na ñoo xam ne itam jotaay boo mën a toog ak ñoom rek maanaam seen dënn du yëg ne sax toog nga ci biir jotaay ba kon dafa am ci nit ñoo xamee ne dañu am xëy ba maanaam ñoo toll noonu bu nekkee ci biir nit ñi kon yonent mooy al muhassam fii suduri mooy ku ñu màggal ci biir dënn ya yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga musalee ci darja yonent bi aduna ak alaxira ñaar yi muy ñi may xisaab ci aduna wala ak woru ci aduna wala ñi may xisaab ëllëg yomal xiyam wala ak woru ëllëg yomal xiyam yàlla musal ma ci darja yonent bi ci aduna ak alaxira lu ñuy tuddee ñiy kalkin sa jëf di ko xool di ko vérifier ndax jëf yu baax yi ñoo ëpp yu bon ya wala yu bon ñoo ëpp yu baax ya wala lu ñuy tuddee ak woru defe ne mbir yi la nga doon def ci aduna julli yaag woor yëpp baax na nga dem ba yomal xiyam ñi ne la nga doon def yëpp pënd la ak neen la yàlla ñu ci Yàlla musal allahumma yow sunu borom noo ngi ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa wa habibina ta doon sunu soppe wasilatina doon sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad al muhabi mooy ku ñu wekk al muhabu mooy ku tëyu fii lu xoyooni ci biir bët ya niñ ko màggalee ci biir dën yi ni mu tuddee al muhassam fii suduri la doonee al muhabi fii lu xoyooni al muhabi mooy ku ñu wekk fii lu xoyooni ci biir bët ya wasallim yàlla nga salman ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yépp wajut yàlla na nga tabee lii ñal ma di jaayi ci darja yonent bopp bi siri ci mbóot ma almosoon mada buñ nëbbu yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya dégg nga mooy almuhab ismu mafan lu gu bàyyi ko ci ahaba foo ko dégg rek mooy ajjaloo asamoo waxtaramahu mooy koo xam ne fu mu mën a nekk rek dañ koy respecté dañ koy màggal dañ koy jox wàccuwaayam mooy koo xam ne daal dañ koo weeg rek
xam nga niñ ko wegee ci dënn yi noonu lañ ko wegee ci bët yi ba tey loolu lañ ci namm mooy bu toogaan ci mbooloo bët yëpp dañ koy wekk am na nit ñoo xam ne xool rek lañ man waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko def jàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko gisaan problème yi nga amoon sax danga koy fara fàtt si naa luy nettal na ko nee na benn bis ma nekk ci ay njàqare ay problème dégg nga di ko dund métti waaye ma jàkkaarloo yonent bi xëy bi rek fàtte naa problème ya fàtte naa sax ana boo xam ne itam dafa am lu mu bëggoon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ba ko koy wax si rek ba jàkkaarloo yonent bi fàtte la mu ko doon wax ngir xëy bi nekk ci yonent bi dafa am ci nit ñooñu ñoo xamee ne boo leen jamee sa bët rek da nga siggi loo mën a xool wallahi lancim su fekkee tombab ragal yàlla dëgg-dëgg mi ngi ci yow doon nangoo jël sa bët mukk muy jàkkaarloo ay bëtam bu lay xool sax même yow da ngay siggi loolu am na ñu ko yàlla may ba tey ci nit ñi dégg nga ñoo xamee ne tey boo bokk ak ñoom benn jotaay doo jël sa bët mukk di leen xool ndax sa bët ci boppam mantu xool maanaam xar-xaram ba kooku mooy moom la ñuy wax tëyu mooy nit ku raglu koo xam ne bët bu ko gis rek dana wàcc sa bët moo tax mu yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu soppi di sunu wasila jëm ci yow turam mooy Muhammad al muhaabi mooy ku ñu tëyu al muhaab mooy ku ñu respecté ku ñu wekk fi ñu yoone ci biir bët ya dégg nga képp koo xam ne xool nga ko ak say bët rek da nga wàcc sa bët ngir xar-xanam bi ragal yàlla gi ci nekk ak xëy ba gi mu fiiñal wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñooñu sama bi ak saabaam yëpp julil ci moom julli ci waa këram ak saabaam ñëpp sëlmal ci ñoom wajut yàlla na nga tabee lii ñeen ma bi jaay ci daraja yonent bi bi siri ci mbóot almosoon madamu ñoŋal yàlla na nga may ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbóot moo xam ne kenn du ko xam lu dul yow mi ma ko jox rek yaa koy xam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mufalaj mooy kaddu kuñ sàkkaral yàlla wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabam yëpp waa bi yàlla na nga mayee lii ñeel ma bi jaay ci darajam xayra maxraj ngën ci ak génn waay yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci turam yi ñu ko daan woowe mooy al mufalaj al mufalaj ismu mafoon la bu tukkee ci falaja buñ ne rajulun mufalaju kooko sanaya munfarijuha mooy borom bët yoo xam ne wala borom bëñ yoo xam ne dafa set wicci bëñ yi mel lu am ay différence kooku la ñuy tuddee mufalaj mooy ko am sàkkare yàlla loolu dafa rafet ci bëñ bëñ yoo xam ne boo ko xoolee da ngay gis sàkkare yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo yoroon sallallahu alayhi wasallam kon buñ ne al mufalaj bi jiimi ka muhassam lañ ci na mooy ay sanaya wa huwa tabaa'udu ma baynal asnaani bëñ yi nekkuñ bëñ yu jegewantoo lool ba taqaloo waaye mel ni bëñ yu tuuti sew waaye dañoo xaw a am lu ñuy tuddee différence bëñ ya weex tàll am ndox muy nekk ndox mu set wicc mu mel ni glace di nekk ci diggante bëñ ya wa huwa tabaa'udu ma baynal asnaani nga xam ne diggante bëñ yi dañuy def maanaam différence dañuy soriwante tuuti waaye nekk ko xam ne nag bëñ bi dafa nekk fii bëñ bee nekk fee déedéet loolu dafa rafet ci bëñ maanaam bëñ bu tappaloo yëpp tappaloo rek loolu tabarakallahu nekkul bëñ yu rafet waaye itam yëpp soriwante nekkul bëñ yu rafet waaye dafa teglantoo bokkut ak bëñ yi nga xam ne tey dañuy lekk lu mel ni yàpp ba bëñ yi xoomaat wala bëñ yi damm yu mel noonu nga xam ne day am ci yenn bëñ yi déedéet sallallahu alayhi wasallam bëñ yi meltoon noonu kooku mooy al mufalaj moo koo xam ne dañ koo defal sàkkara yàlla yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad kooku mooy al mufalaj mooy kañu sàkkaral yàlla sëñ bi waxoon na ko ci jasbul xulub wa asnabun mufalaju ku ndoxu bëñ la waaye ku ñu sàkkaral yàlla la yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga may ci darja yonent bopp génnewaay bi gën ci génnewaay boo déggee gën ci génnewaay ndax nit ku ne léeg-léeg dina dugg ci ay xat-xat waaye nag booy génn na nga ñaan yàlla mu génne la ci ngën ci ak génnewaay moo tax yàlla na may ci barke bi yonent bi ngën ci ak génnewaay allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al muqaddam mooy ku ñu jiital ci mboolem yonent yi wasallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp waqini yàlla na ma fegalee fi bi jaahi ci darajam fii daari ne adduna ak alaxira minal man dam lépp loo xam ne xëy rëccu la yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur ya moo di al muqaddam bil fati
kooku li anna la qaddamoo ala anbiya'i dégg nga dégg nga xulqatun wa rutbatan wa sarafan yàlla jiital na ko ci kaw anbiya yi ci jukko ak ci daraja ak teddinge moom lañ namu ci al muqaddamu li anna laha qaddamoo ala al anbiya'i xulqatu wa rutbatu wa sarafan lu ñuy tuddee jukko daal ak daraja ak teddinge yàlla jël na yonente teg ko ci kaw mboolem anbiya yi kon nag ku doonut anbiya taxul ñuy wax kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonente bii di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy ku ñu jiital ci mboolem anbiya yi ñëpp moo leen gën a tedd gën leen rafet jukko yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegelee adduna ak alaxira ci darja yonent bi lu ñuy tuddee mandam mooy an nadaamatu rek moo di ak rëccu mooy koo xam ne dundam lépp fu mu nekk rek dafay rëccu nekk ci aw naqar nekk ci dund gu ñagas nekk ci dund gu nëx yàlla nañ ci yàlla musal kooku la ñuy wax mandam mu ne adduna ak alaxira nag bu dee rëccu ëllëg yomal xiyaam nag mooy lépp loo defatoon ci lu baax sàgganee sa waxtu yépp ci adduna bañ a def lu baax bu yomal xiyaamee kooku la ñuy tuddee rëccu yomal xiyaam day fekk nag ñu naan maanaam jëf weesu na foofu moom képp ku fay rëccu day fekk tuub weesu na delluwaat adduna weesu na tabaarakallaahu foofu moom rëccu fa amul njëriñ amaana bu dee adduna boo fi rëccu nag dellu ci lu baax kooku moo am na fi njëriñ kon nag adduna ak àllaaxira yàlla na ma fekk ci dara yonent bi lépp luy rëccu allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci tur ya al muqawim mooy aji jub ji mooy ku jub kocc ci yoon siraatal mustaqim wa sallim yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbihi ak saabaam yëpp wax bi yàlla na nga maye lii ñel ma bi jaayi ci darajam fii daaree ni adduna ak alaxira an onsam di max naa mo ngooy ci yow ba mu dëgër yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci tur ya moo di al muqawim tabarakallahu kooku lañ ci nag mooy al mustaqim aw bi max naa daal al qayimi mooy koo xamee ne ku jub kocc la sallallahu alayhi wasallam moom la ñu al muqawim mooy aji jub kocc ji yàlla na nga julli yow sunu borom ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad kooku mooy aji jub kocc ji yàlla na nga sërmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam sërmal ci ñoom waaye nag aduna ak alaxira daal nag ma may ci darja yonent bi fu ma toll ngooy ci yow jàppandi ci yow ba mu dëgër waxaab yàlla na nga mayee lii ñal bi jaay ci darja yonent bi an onsam ma ngooy ci yow faw fii daare ni aduna ak alaxira allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammadin turam mooy muhammad al muqaddim mooy aji jiitu ji wasalim yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wa sahbi ak saabaam yépp wajal ni yàlla nag ma defee dégg nga bi jaay ci darja yonent bi min xaasati ma bokk ci ña nga xam ne dañoo jagoo yonent bi ci jege ko yaa muqaddim yow yàlla muy aji jiital ku la neex yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad bokk na ci turee ba tey al muqaddim kooku ismu fa'il la bokk ak muqaddam ismu maf'ul la mooy ku ñu jiital waaye bu ñu ne muqaddim nag mooy koo xamee ne moom dafa jiitu kon bokk na ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy koo xamee ne muqaddim la mooy ñëpp moo ci jiitu moo tax sëñ bi sax ñaan ci darja yonent bi ñi gën a jege yonent bi gannaaw bu yonent bi jiitoo su ko defee ne bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ahlu xaas ñi nga xamee ne ñëpp am nañ cër ci yonent bi nit ñi baax nañ lool waaye nag am na ñoo xam ne moom dañoo jago yonent bi dañoo jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon al muqaddimu bil kasri li anna umutoo qaddamat bi sawbi ay fadalat ala xayriha mooy koo xamee ne mooy ku yàlla jiital ci mboolem aw xeetam ci mboolem bindeef yëpp dégg nga mooy ki yàlla gënale tabaarakallahu ci kaw mboolem bindeef yi ba tey kon kooku moo di al muqaddim mooy ki jiitu ñëpp sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy aji jiitu ñëpp sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci barke bi yonent bi ñi kursu jëm ci yàlla topp yonent bi ma bokk ci min xaasati yi ñu gën a jagoo yonent bi ci jege ko yow mi nga xam ne ku jiitu yaa ko jiital kon nag def ma bokk ci wajal ni yàlla na ma defee min bi jaay ci darja yonent bi min xaasati yi ma bokk ci ñi nga xam ne ñoo jagoo yonent bi ci jege ko yaa muqaddimu yow mi aji jiital ku la neex allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mukallam mooy kañu waxe ka
wasallim yàlla na nga salmal alayhi ci ma wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabam yëpp wàccal ni yàlla nag ma defee yow yàlla bi jaay ci darja yonent bi mi man ma bokk ca ña nga xamee ne la dayka nekk nañ fa yow ak wala day nekk nañ fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi man ma bokk ca ña nga xamee ne yuqadimu mooy jiitu nañ la dayka fa yow wala day ak fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ci turam ya kooku mooy al mukallam ba tey dégg nga bi fat illaam al musaddadatu li annahu kalimatu laylatul mi'raj lañ ca na moom mooy bi ko yàlla rañaanee keroog guddi googu da doon waxanteeg yàlla kenn doxut seen diggante moo tax ñu koy tuddee al mukallam danañ ko tuddee al mukallam danañ ko tuddee al mukallim salli wa sallim ala al mukallim Sëñ Tuubaa tuddee na ko ca Mawaahiba kon li annahu kalimatu laylatul mi'raj bi ko yàlla rañaanelee asamaani juróom-ñaar dafa dem ba jege yàlla di waxanteeg moom moo tax ñu koy tuddee mukallam mooy ka ñu waxanteeg kon moom sàkkur waxante gi ma yàlla ci boppam moo ko invité pour muy wax ak moom moo tax ñu tuddee ko mukallam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy kañuy waxanteeg mooy al mukallam mooy kañuy waxanteeg bi ko yàlla rañaanee da doon waxanteeg moom yàlla moo ko invité woon moo tax ñu tuddee ko mukallam yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom wàccal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi dégg nga yuqadam su ko defee ma jiitu wala mi man ma bokk ci ña nga xamee ne yuqadam mooy jiitu nañ la deek fa yow wala day ak fa yonent bi ñi nga xam ne daal ñooy kuréel bi jiitu jëm ci yàlla ak fa yonent bi ma bokk ca gaa yooyee moo tax wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi mi man ma bokk ca kuréel ba nga xam ne yuqadam danañu jiitu faw la deek fa yow ak wala day fa yonent bi kooku moom jar naa ñaan ndax yoonu yàlla moom kursu rek la tabaarakallahu nekkul ne ña njëkk ñu ñoo raw déedéet nit mën naa ñëw ci gannaaw yonent bi raw way jiitu ña kon loolu yàlla moo koy defal ku ko neex kon nag yàlla ma def ci dara yonent bi ma bokk ci gaa ñi nga xamee ne buñ demee fa yàlla ñoo fa jiitu buñ demee fa yonent bi ñoo fa jiitu kooku nag suñu borom may na ko borom Tuubaa ndax nee ne jiitu gi mu jiitu kooku umpuut ku dul koo xamee ne ku texee di la laqad sabaqtu fala yafa ala ahadin ila ala ahadin dégg nga asqaahu mawlahu lu dul ko yàlla texee dil rek allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa Muhammadim turam mooy Muhammad almalas mooy wéeduwaay ba wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wax fi ni yàlla na ma fegale bi jaay ci darjam kullu ma lépp loo xam ne yustaxas des na muslu min hu ca loolee yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad moo di almalas boo ne almalas sax lu ñuy wax baatab maanaam muslu ci yàlla la muy tekki rek mooy almalas wéedu ci yàlla ki wéedu ci yàlla mooy kuy muslu ci yàlla ngir musal ko ci saytaane moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk ci turam ya moo di almalas ndax saytaane mi ngay muslu pour bëgg cee mucc kenn rek ci nga mën a dem wéedu ci moom pour mu musal la ci muy sunu borom moo tax ñu tuddee yonent bi ba tey almalas wéeduwaay la ci ku bëgg a mucc ci saytaane wéeduwaay la ci ku bëgg a mucc ci lépp looy ragal adduna ak alaxira mu ne jullit ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy wéeduwaay ba te mati ko sëkk yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaan sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegalee man borom Tuubaa ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne dañ koy daw ngir ragal ko da ca muslu rek fegalee ma ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku almulabi mooy aji labbay ku ja almulabi mooy aji wuyu yàlla ji almulabi mooy aji topp yàlla ji mooy kuy labboy ku rek di wuyu yàlla mu ngi bàyyi ko ci labba ismu fa'il la gu bàyyi ko ci labba mooy koo xam ne daal dafa wuyu yàlla ci topp ko ci waxtu ne wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wa tahir yàlla na nga laabalee lii ñeel ma bi jaay ci daraja yonent bi xal bi sama xol de yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur ya moo di almulabi bi damil miimi wa fathul laam moo di almutihan wala almuxlisu wala almujibu wala almuhibu kuy sellal yàlla kuy topp yàlla kuy wuyu yàlla ku sopp yàlla yépp muy fi rek mulabi mooy lañ ko daan wax na mooy ñay labbayku ca Makka waaye buñ ko waxee xam nga baatab labbay ko rek mooy koo xam ne li ko yàlla sant mooy wuyu na ko nekk na ca bu noppi te di ko sellal waaye daal bokk na ci tur yonent bi mooy ki nga xamee ne dafa wuyu yàlla kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad al mulabi mooy aji topp yàlla
almula bi mooy aji labbay ko ca mag buy wër Kaaba ga wasallim yàlla nga salmal alayhi ci moom waala ali ak ñoña waala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wa tahir yàlla nga laabale lii ñeel ma xal bi sama xol ba mu seet wicc bi jaay ci daraja yonent bi salmalal ci yonent bi julli ci waa këram saabaam yëpp salmal ci ñoom yàlla nga laabale sama xol ba mu seet wicc ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy muhammad almalja'i mooy wéeduwaay ba wasallim yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala alihi julil ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp salmal ci ñoom war suxni yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci darajam an la axtawu wëlis may mooy yoonam bi al axtawu mooy firi njuumte rek waaye mooy wëlis may mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy wéeduwaay buñ ne ba tey almaljaw rek mooy almalaasu mooy wéeduwaay ku wéedu ci moom mu doy ko sëkk sallallahu alayhi wasallam kon nag yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy wéeduwaay ba salmalal ci moom julli ci waa këram saabaam salmal ci ñoom ñëpp yàlla na mu wërsëgal ci darajaam wëlis may mooy yoon wi ndax ku mooy yoon yonent bi rek mooy wéedoo ci moom lay tegtale waaye ku topp yonent bi rek mooy wéedu nga ci moom loolu rek lay tegtale moo tax suñu ne war soxna yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci darajaam an laa axtaa wëlis may mooy li nga xam ne moo di yoonam wa fu ma toll daan naa nekk rek ci yoonam bi ndax ku nekk ci yoonam mooy ku wéedi ci moom wéedu ci yonent bi nekk na ku jamonaantoog yonent bi rek loon déedéet allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam mooy almalik mooy aji moom bindeef yëpp lépp loo mën a gis rek moo ko moom mi ngi ci kàttanam wasalim yàlla na nga sërmal ali ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wasim ni yàlla na mu musale bi jaay ci darjaam mina sukkoog ci lépp luy sikk sàkk yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya moo di almalik fa'il di maxnaa fa'il wa huwa min asmaa'i ta'ala ay alqaadiru ala al ijaadi wal iqtiraahu aw daabitul umuri mooy koo xam ne daal mbir yëpp moo leen moom moo leen sàkk moo leen nguuru buñ na malik na bokkut ak maliku malik mooy ki moom lépp dégg nga mooy koo xam ne daal loo mën a gis rek moo ko moom malikul xalqi ar-rabbu wal maliku mooy ki moom bindee fi mooy seen borom inal muttaqina fi jannati wa naarin fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin dégg nga kon buñ ne maliku dégg nga kooku mooy saahibul mulki borom nguur nag lañ ko faral di wax jamxo bi mooy mulaka u buñ ne malikul xalqi rabbum wa malikum mooy ki leen moom rek ñëpp moo leen moom yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad kooku mooy aji moom ji lépp moo ko moom loo mën a gis rek moo ko moom loo gis ak loo gisul yëpp moo ko moom mooy borom yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na mu musale ci darajaam lu ñuy tuddee xeeti jeexi jaaxa yeeg sikk sàkk yeeg neen yuy nekk ci xol yëpp yàlla na mu ci musal ba bu mu dugg sama xol mukk bu mu dugg mukk sama xol musal ma ci allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang gi ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad almalik mooy buur wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wa malik ni yàlla nag moom loo bi jaay ci darjam maa asaaw lépp loo xam ne maa ngi koy bëgg fii daareen adduna ak alaxira yaa malik yow yàlla mi nga xam ne yaay buur yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur ya moo di almaliku malik ak maliku bokkuñ almaliku nag bi kasri laam mooy allasi yu waswasu annaasa wa yudbiru amruhum mooy kii lijjanti seen mbir wala nga ne mooy sol xessa wa sultaani mooy borom tedd nga ak pouvoir wa huwa min asmaa'illahi ta'ala kooku wa huwa min asmaa'illahi ta'ala ci la bokk de mooy koo xam ne daal mooy ko moom nguur yëpp danañ folleeku waaye moom nguuram day dappatoo wéy di sax te mooy ki sàkk nit ñi mooy ki lijjanti seen mbir qul a'uuzu bi rabbi naasi maliki naas ilaahi naasi jàngoo ci alquran min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduuri naasi minal jinnati wan naasi kon kooku mooy ki nga xam ne mooy borom tedd nga di borom nguur mu ngi bokk ci turu sunu borom yi tabaaraka wa taala limanil mulku yawma lillahi waahidil qahaar moo nekk fépp nguuru lépp moom lépp nekk ci kàttanam te du mos a jóge ko ci moom kon buñ ne almaliku ci sunu borom tabaaraka wa taala kooku mooy buur bi nga xamee ne almustaxni fi saati wa sifaati anil kawni
wal mawjudaati wala qaniyun li aadin anhu mooy ku doylu wéet ci jëmmam ak ci melukaanam ak mboolem bindee fi soxlawut seen dara ndax moom lépp te itam ku dul moom itam danga xaajoo soxloo ay mbir jëm ca moom kon kooku mooy sunu borom tabaaraka wa taala moom rek moo yelloo melokaanu yu rafet yooyu. kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku almaliku mooy buur ñëpp danañ foolee ko ba mu des moom. wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp jullil ci moom sëlmal ci moom julli ci waa këram sëlmal ci ñoom julli ci saabaam sëlmal ci ñoom. waaye nag man borom Tuubaa bu malik di yàlla nag moom loo bi jaayi ci darja yonent bi maa asaaw lépp lu may bëgg fii daareen ëdduna ko àllaaxira yaa maliku yow yàlla mi nga xamee ne yow yaay buur. kon daal yàlla mooy buur waaye nag almaliku buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xamee ne yàlla may na ko muy lijjanti mbiri aw xeetam sallallahu alayhi wasallam. waaye bu dee ci yàlla nag mooy borom nguur goo xam ne moom dafay sax faw te du folleeku ku yorati nguur nag yàlla moo la jox tuuti rek te lu mu yàgg-yàgg dana ko jëlaat ci yow. ku nguuroo yàlla nag sa nguur du folleeku du daanu mukk waaye ku nguuroo nag lu dul yàlla rek sa nguur folleeku daanu. sunu mag ñu baax ñëpp dañoo jëloon yàlla def ko muy seen nguur moo tax duñ folleeku mukk dégg nga waaye nag képp koo xam ne nguuroo na lu dul yàlla rek faaw da nga folleeku moo tax man yow sunu borom julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad kooku bokk na ci mooy malik mooy buur boo xam ne dafay lijjanti mbiri nit ñi. yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabam sëlmal ci ñoom yàlla na moom loo ci darja yonent bopp lépp lu may bëgg naka àllaaxira yow yàlla muy buur. kon ni yàlla nekkee buur ak ni yonent bi nekkee buur bokkuñu bu dee yonent bi mooy fi lijjanti mbiri nit ñi di leen toppatoo bu dee yàlla nag mooy borom nguur goo xam ne ku yor nguur ci moom nga ko jëlee te ñëpp danañ folee ko ba mu des moom. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad almuli mooy aji feesal bagaan ña taataan moom almuli mooy aji feesal ña ko taataanal seen bagaan ña ko taataanal seeni bool seeni bagaan almuli mooy aji feesal bagaan ya wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabam yëpp waxini yàlla na ma fegale bi jaay ci darjam fii daareen ëdduna ko àllaaxira maa yu siiw lépp loo xam ne dana ñaawal. yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci turam ya moo di almuli buñ ko waxee mooy kii feesal bagaan di max naa ndabal ñi ko topp seen duywaay yi kenn ku nekk la ngay root ca moom boo ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu duyal la sa bool yi bañ fees dell. kooku ismu faa'il la gu bàyyi ko ci malu a mooy imtala a rek buñ ne muli a fulaanun mooy sukkima mali amal an imtala a mooy koo xam ne daal bépp bagaan boo mën a indi ci moom rek bu dee leer ngay wut si bu dee xam-xam ngay wut si bu dee lu baax la tax a jóg boo ñëwee mu duyal la ci ba nga feesal dend bu dee jàmm la tax a jóg lépp lu la tax a jóg rek boo ñëwee daal mu defaral la ko. ko jëw sunu borom jullit ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad kooku almuli mooy aji feesal bagaan ya yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga musulee ci lépp loo xam ne dafay ñaawale rek àdduna ak àllaaxira ci barkeb yonent bi lépp loo xam ne day ñaawal nit ki bu dalee ci kawam rek yàlla na mu ci musal ci darja yonent bi ba bu ma dal àdduna ak àllaaxira. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam al muntajab mooy kañu tànn ka wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci ma waada ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wakkasif yàlla na nga muri lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi kulla xayrin wépp yi woo xamee ni ihtajab dafa yiiru woon dafa nëbbutoon xani ci man. yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci turé mooy al muntajab buñ ko waxee ci yonent bi rek mook al muntaxab benn firi lañ ci laahuma bi max naa al muxtaar rek ku mu ci ñoom ñaar rek lu mel ni al mujtaba ak al muntaxaak ñoom ñëpp ñoo bokk men firi ci laahuma daal bi max naa al muxtaaru mooy koo xam ne sunu borom ci boppam moo ko tànnal boppam ci biit sang su baax sépp kon nag kooku mooy ka ñu tànn yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma muralee ci darja yonent bi yëpp yi woo xam ne daf maa yiiroon daf maa nëbbutoon nang ma ko muril nag ma di ko gis jàkkaarloog moom lépp lu baax rek wépp yu rek muril ma ko ma di ko gis. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi
wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam al muntaxab ba tey mooy ka ñu tànn ka ba tey mooy muxtaar rek wasalim yàlla nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wasqal ni yàlla na ma soxlaa loo bi jaay ci daraja yonent bi ma loo xam ne yun taxab mooy tànnees nga ko yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy muntaxab di max naa al muxtaar rek mooy ko ñu tànn ka yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma soxlaa loo ci daraja yonent bi lépp loo tànn te gërëm ko rek ma nekk ci sax tax moo tax mu ne wasqal ni yàlla nag ma soxlaa loo bi jaay ci daraja yonent bi ma lépp loo xam ne yun taxam mooy tànnees nga ko lu yàlla gërëm daal te tànn ko rek bëgg jàmm bu ci dox jëm rek sama yitti daal na doon lool allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al munjid mooy aji musale ji ku làqutu ci moom mu xettil la musal la wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci ma waala ali ak ña ñëw sama bi ak saabaam yëpp waqi ni yàlla na ma fegale bi jaay ci darjam ku la mufsid bépp aji yàq yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy al munjid mooy aji musale ji képp ku làqutu ci moom rek mu musal la ci wépp xay ak lépp lu lor ak lépp lu yàq kooku mooy turu al munjid yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp yàlla na ma fegalee ci darja yonent boobu di munjid mooy aji musale ji fegal ma bépp aji yàq ku jóg di yàq rek yàlla ma musal ci moom allahumma yow sunu borom ba tey noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al munqis ba tey mooy aji xettalee ji wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yëpp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi naafisan may aji wëy fii maa tuy bi ca la nga bëgg foo un fis tamay sax rek da ci wëy yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad bokk na ci turam yi mooy al munqis mooy aji xettale ji kooku ba tey ismu fa'il la gu bàyyi ko ci anqasa bu ñu xëyee munqis kooku ñaareel lañ ca nam mooy munqisul minat dalali mun na jënd ki nekk ci réer moo koy xettali ba mu bàyyi ko ca waaye daal mën na ko jëfandikoo ci anam yu bari lu mel ni ñu ne munqisuhu minal xaraqi man anqasuhu minal xaraqi ki la fekkoon ngay lakk ci safara mu xettali la wala ngay bëgg a lakk mu xettali la wala lu mel ni ñu ne munqisul bilaadi minal ubudiyya kooku muharriruha muqallisuha boo fekkoon ab jaam gorel ko tabarakallah wala nga dugal ci lislaam kooku da nga koo xettali kon yonent bi mooy aji xettali ji maanaam pour nit ñi jeekoo ci ak réer bu ñum al munqis yonent bi mooy lam ko waxoon ba tey ci mawahib rek anqis hayaali gis nga minad dalali wa bil halali qali saray kon al munqis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xamee ne mooy kiy xettali képp ku réer moo tax na mu ne yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji xettale ji nit ñi pour ñu jeekoo ci ak réer yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma defee ci darja yonent bi muy wéy rek ci li nga bëgg di ko def ba noppi sax ci rek di continuer wajal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi naafisan may aji wéy fi maa tuy bi ci li nga bëgg nafasa mooy am daaxu rek nit koo xam ne day wéy rek ci yàlla bëgg wa un fis ta muy sax dàkk da ci wéy allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turu mooy muhammad al muhab mooy kañu wekka wasalim yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak sahabaam yëpp waxi ni yàlla na ma fegale bi jaay ci darjam as-su'al laaj wal xisaab ak xisaab yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turu mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turu mooy al wahab al muhab mooy ku tëyu ku ñu wekk ku ñuy respecté fu mu mën a nekk rek dañ koy respecté dañ koy wekk sallallahu alayhi wasallam ngir xëy ba bi nekkoon ci moom yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegale ci darajaam bu yowmal xiyaame buñ ma laaj benn xéewal boo xam ne yàlla joxoon na ma ko ci aduna bum ma ci laaj dara bum kalkin sama jëf yi itam naa dugg aljana rek daal ci max naa kon yàlla na ma musal ci daraja yonent bi lu ñuy tuddee laaj xéewal wala ñi lay xisaab di xool sa jëf yi baax na ñam baaxuñu wala sa jëf yi baax ñu ëpp yu bon yi wala yu bon yi ëpp yu baax yi ndax yàlla moom kum fii rek mën na laa jàpp allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turu mooy muhammad minnatillahi mooy xéewalug yàlla wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp waab yàlla na nga may li ñeen ma bi jaay ci darjam kullama atamannahu lépp loo xam ne danaa ko mbébét rek may ma ko ci darja yonent bi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy minnatillahi xéewalug yàlla ana nan la dekk xéwalu yàlla kanaa xéwalu yàlla kay ci jaam ñi laxad mana laahu alal mu'minin moo ko waral yàlla nee na ba ma leen joxe yonent bi laa leen jox dëgg-dëgg xéwal
xéewal gu dul jeex tiraanga ju dul jeex mooy yonent bi ni mu nekkee yërmande doon kadu ci biir nit ñi la doone xéewalug yàlla yonent bi ñëwam rek suñu borom yónni ko mu doon yonent bi gën ci yonent yëpp loolu day tegtale yàlla xéewalam wàcc na ko ci jaamam ñi yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga ma maye yow yàlla ci darja yonent bi lépp lu ma mën di mbébét rek may ma ko ci darja yonent bi amee ko noonee allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa maahi kooku mooy aji far sunu binaa sunu bàkkaar bi is ni ci sa ndigal nag ci lu koy fare ci sa kàttan di max naa muhammadin turam mooy muhammad almahab mooy aji tayu ji ba tey mooy ku am ak wegu almahab mooy aji tayu ji wasalim yàlla nga salman alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wam hu yàlla nga fare bi jaay ci darjam xanni mu walis ma kullu hoobin bépp bàkkaar waxaabin ak ayib yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa mooy ki nga xamee ne mboolem bàkkaar yu ni am moo koy far waaye lépp ci sa ndigal ci sa kàttan kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokkul turam yi mooy almahab kon dañuy fataa miim gi waaye danañ ko damm danañ wax muhab bi dammil miimi innama yakunu bi hasal maxna falaahu ahaba bin nabi ay duhaahu foo muhab ay madhu sallallahu alayhi wasallam ba tey wa yesiyu an yakuna mahab bi fat il miim bi maxna makaanal xayba sikruhu fi lisaani wal qaamuus ba tey fa yaxtamilu ani ismu sallallahu alayhi wasallam al mahab bil fati min hasal maxna mooy koo xam ne dafa am xëyba koo xam ne ku tiitlu la ay noonam buñ jàkkaarloo moom ñoom ñëpp dañuy jaaxle dañuy tiit moom laa leen wax ne mooy xëyba mooy tëyu lañ koy wax koo xam ne ay noonam buñ jàkkaarloo moom dañuy tiit waaye jullit ñi sax buñ ko wëree dañ koy respecté ngir xëyba bi ko yàlla jox kon ni ñuy waxee almuhab la ñuy waxee ba tey almahab dégg nga moo tax na mu ne yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa wa maahi sunu bi naa tey aji far sunu bàkkaar bi isnika ci sa ndigal kon yonent bi mooy far bàkkaar ci turam wi di maahi waaye ndigalug yàlla ci la koy faree muhammadin turam mooy muhammad almahab mooy ku tëyu ki koo xam ne am noonam bu ko gisee rek dana tiit faw xolam dana yëngu bu dee jullit ñi dañ ko respecté wek ko ngir xëy ba bi ko yàlla sédd wasallam yàlla nga sallallahu alayhi wa alihi ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wamu yàlla na nga fare bi jaay ci darajam xam ni mu wëlis ma mu sëri ma kulluhu bin bépp bàkkaar waxaab ak ayib yàlla sëlmalal ci yonent boobu julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga farale ci barke bi yonent bi yàlla na nga farale ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wan ma gannaaw sëri ma lépp lu ñuy tuddee xóob ak lépp lu ñuy tuddee xaab xóob moo di bàkkaar rek jàng ci alquran ci suur nisaa yi xóoban kabiran alquran moo ko tuddee bàkkaar bu mag buñ na a xóobu mooy asama rek murtakabun sanban aw jurman mooy ko toggale ay tooñ ak i bàkkaar moom la ñuy wax xóoban buñ ne xóob mooy al ismu rek yàlla nee ne wala taakuloo amwaalahum ila amwaalikum innoo kaanu xóoban kabira kon daal xóob ca dëgg-dëgg mooy rek ismu san bi la moo di bàkkaar ku def bàkkaar lañ ko wax waaye bàkkaar bu mag kon lekk àlli njirim daf cee bokk muy lekk àlli njirim bàkkaar yi mag yi ci la bokk moo tax yàlla bam koy nettali itam jëfandikoo baatab xóob su ko defee nag namu rek ne loolu bàkkaar bu mag a mag la jël àlli njirim di ko lekk te njirim bi xale la wala nga nam ko ci moom wala nga siif ko ci moom loolu na ngeen xam ne képp ku ko def ci yéen safara ngay lekk te yaa ngi def bàkkaar bu mag a mag kon nag yàlla na nga faree ci daraja yonent bi mu sëriñ bépp bàkkaar ak ayib allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasili ilayka jëm ci yow fii daaree ne aduna ak alaxira muhammadim turam mooy muhammad al muhassab mooy ku ñu yar ka al muhassab mooy ku ñu sellal ko koo xamee ne tarbiya nañ ko lépp lu bokkut ci nit rek ñi génn ko ci moom lépp luy nax-nax tilim tilim gàkk-gàkk rek ñi génn ko ci moom al muhassab mooy ku ñu sellal ka mooy ku ñu yar ku sell wasalim yàlla nga sallallahu alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak sahabam yëpp wajaal ni yàlla nga ma defee bi jaay ci darajam fi haasal yemi ci bii bis ilaa wafaati ba kerek sama faatu saa xel min may borom xam-xam waxama leen tey jëfee xam-xam ba wa adab te ànd koog teggin ya yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow aduna ak alaxira turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur yooñ koy woowee moo di almuhassab almuhassab mooy nit koo xam ne dañ koo taxliya ragg ko bam set wicc gannaaw si nag ñi takkaayal ko ngëneelu borom bi tabaaraka wa taala
moo tax yonent bi bokk ci turam yi muhassab sëñ bi waxoon na ca madul foo seen min ba'di ma hassaba dégg nga min ba'di ma hassaba bi taxali moom it suñu borom ragg na ko ci lépp luy xam ne xëyti ayib la jukku yu suuf yi moo tax na mu ne min ba'di ma hassaba bi taqali gannaaw ba ma yàlla setale ba ma yàlla yaree ci taxliya ma kon taxliya ragg nit ki ragg jukkoom bam set wicc sell set wicc ci bépp ayib kooku la ñuy wax muhassab buñ ne rajulun muxlisun mooy mutahhirul axlaaqi naqiyun minal uyabi ku laab jukko ku set bépp ayib dégg nga buñ ne waladun muhassabun mooy muaddabun bu dee doom lañ ko wax nag mooy ku ñu yar koo xam ne yar nañ ko ba jukko yiñ taamu ci dongali yëpp ñu ngi ci moom kon buñ ne waladun muhassabun dongali de wala doom ji de ku yaru la kooku muaddab la dañ koo yar ay man kaanat axlaaqoo samitan dégg nga ay man kaanat axlaaqoo dammisatan naqiyatan jukko yiñ taamu jukko yu baax yu set yi rek tabaarakallahu moo nekk ci moom dañ ko wax ci lu mel ni wax buñ ne yëji ubbi kalaamin muhassab saafin laa uyubu fii wax ju amul benn ayib la ñuy wax muhassab kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow adduna ak alaaxira turam mooy Muhammad mooy al muhassab mooy kañu yar ka nga xamee ne yar nañ ko ba bépp jukku joo xamee ne ayib la dindi nañ ko ci moom ba génn ko ci moom bam set wicc wasalib yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñooñu wasan bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darjam fiyaasal yow bii bis ilaa wafaati ba keroog samay faatu nag nang ma defee ci darja yonent yi ci bii bis ba keroog may faatu nag moom laa wax saaxel min may borom xam-xam waa amalin tey jëfee xam-xam ba waa adab tànd ak teggin ya xam-xam daal ak jëfee xam-xam ba te boole ceeg teggin te lii mooy li sëñ Tuubaa nekkoon yoonu mu di sax ci lii la ko fondement ci lii la ko tabax am xam-xam jëfee xam-xam ba am adab waaye ñoom ñëpp boo ñàkkee yëpp na nga dese adab waaye loo mën am taamoo adab sëñ Tuubaa nee na amoo dara allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wa xurwatina tey sunu royteef min haasal yami li ko tàmbale ci bii bis ilal wafaati ba kerek faatu ga muhammadin turum mooy muhammad al mawrud mooy ku ñuy naanee al mawrud mooy ku ñuy rootee xawdu hoo mbalkam ma wasalim yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam ya wajlub yàlla na nga ñoddee bi jaayi ci darajam ilee jëmee ci man karamaho li nga xam ne moo di tedd ngaam wa hilmoo ak lewet gi nekkoon ci moom wa xulluquhu ak jukkoom ja nekkoon ci moom wa fayda ak bëbbam ga dégg nga yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu royteef lu ko tàmbalee bis bi ba kerek ñi faatu daal na ngay sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu royteef ba kerek ñi faatu li ko tàmbalee ci bis bi ba kerek ñi faatu foo ñu mën a fekk daal ki ñuy roy jarul laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku nag turam mooy Muhammad mooy ki nga xam ne bu yomal qiyaamee mbalkaam ma ci la ñuy naanee mboolem ñi mar ñëpp yomal qiyaam ndax buñ dekkee kenn ku nekk dafay ànd ak mar wu tar mbalka mu ñuy naanee te yàlla terlee ko nag mooy hawdul mawrud romboon nañ ko ci garaw mbalkaam mi ci la ñuy roote mooy max naa daal ci la ñuy naanee ku ca naan dootoo marati mukk dootoo yëgati benn coono ak naqar ak métit yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga ñoddee mu jëm ci man ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xamee ne mooy tiraanga ju nekkoon ci moom mooy tedd nga gi nekkoon ci moom lewet gi nekkoon ci moom jukku ju nekkoon ci moom ak mayam yi bëbb yu nekkoon ci moom yëpp na nga ko ñoddi léegi nag mu wala ngaat ñëw ci man ndax sëñ bee doon yonent bi ci biir ak ci biti kon nag mu ne wajlub yàlla na nga ñoddee ilee mu jëmee ci man bi jaay ci darja yonent bi karramahu tedd nga am la wa hilmoo ak lewetam nga wa xuluqoo ak jukkoom ja wa fayda ak mayam yiy bëbb ci waxtu ne di ñëw kon daal yàlla dégg nga tedd nga yonent bi ak lewetam ndax yonentu day lewet yonentu day tedd yonentu day am jikko ju rafet yonentu day am mayu yoo xam ne yàlla moo ko koy bëbbal di ko jox mu ne yëpp yàlla na nga ko ñoddina bu ñëw ci man allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci wa qurwatina te doon sunu royteef muhammadin turam mooy muhammad alisi mooy ki nga xam ne min asmaa yi bokk na ci turam ya muus wasalim yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabam yëpp wa anis ni yàlla na nga musalee bi jaay ci darjaam min ku lima ci lépp loo xam ne ahonsu danañu muslu minhu ngir sëri loolee minhu ca loolee bi ko ci sa kàttan nag lañ koy musloo yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow di sunu royteef turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya ba tey mooy muus dañ ko ay muus ak mas ak
dégg nga maysa yépp waaye Ibnul Qayyim daal dafa gëm ne muus daal mooy ismu Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu ñu ngi ko doon woowee ci tawraat ci téere yonent yàlla Muusaa ba moo tax ñu ne wa man xarafa qaa'idatun luqatuhum wa nataqahum bil hurufi ilman yaqinan annahu Muhammad bila sakin to man raja ibaratu Ibnul Qayyim al maskuratu yasaaru loo saaliku suhuran baynan ñoom dañoo wax ne sax ku xam ci seeni lang ku ca xam ak lëf xam xarafi muus xam-xam bu wóor da nga xam ne Muhammad la rek lay firi ci lu benn sikki sàkk te Ibnul Qayyim wax na loolu tabaarakallahu nee na muus daal mooy ismu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon daawuñ jaar ci turam di Muhammad waaye muus lañ daan wax fekk muus ci seen lang rek boo ko bëggoon a firi ci arab mooy Muhammad mooy koo xamee ne dañ koo sant sallallahu alayhi wasallam kon muus maysa maas dégg nga yooyu yëpp kullaha bi maxnaa Muhammad dégg nga kon loolu yëpp lañ ca nam rek mooy tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi moo riis rek kon tur wu ne tuddee nañ ko ci langue yi fi jiitoon te fekk Muhammad rek lañ doon prononcé waaye nag tur ci dëgg-dëgg moom xamuñ ko woon wax luñ la noon turu Muhammad lurut ba yonent bi juddoo ñu tuddee ko Muhammad waaye nag daan nañ koy tur yoo xam ne li muy junj rek mooy dañ caa namu mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy secret ba dëgg-dëgg. kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow wa xurwatina di sunu royteef Muhammadim turam mooy Muhammad ala ci mooy ki nga xam ne min asmaa yi bokk na ci turam bi muus te mooy ismu Muhammad rek ca seen langue ñoo koy wax rek muus wasalim yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wa ayis ni yàlla na ma musalee bi jaay ci darajam min kulli ma ci lépp loo xam ne avance dañuy muslu mi ni ci loolee bi ko waaye na ñu koy muslu ci sa kattan rek yàlla musal ma ci daraja yonent bi lépp lu ñuy muslu di ko jaaree ci sa kattan ngir di ko daw rek yàlla musal ma ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy Muhammad al mawhisa mooy aji waare ja wasalim yàlla na nga sërmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp salaatan julli goo xamee ne takkoonu danaa nekkee li ñeel ma moo xisa di aji yeewu min kulli nawmin bàyyi ko ci bépp nelaw yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy Muhammad mooy al mawhisa yàlla da koo digaloon mawhisa waaye nag mawhisatul hasana ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawhisatil hasana waar moom duñ ko def lu dul ñuy nelaw am na ñoo xamee ne ñi ngi ciy diine ji ñi ngi julli ñi ngi woor ñi ngi nataas ko waaye ñi ngi nelaw de ñooñu dañoo aajo waar am na ñoo xam ne boo leen waaree rek ñi yeewu donte ñu ngi doon nelaw kon doomu aadama lu ko mën a nelaw loo dafa yomb de buñ ne nelaw na waxuñ tëdd rek di nelaw nit ki dana dox sax di dem fekk mi ngi nelaw dana toog fekk mi ngi nelaw yépp xeeti nelaw la kooku nag mooy waaraatekat bu rafet bi lu baax rek lay wax lu rafet rek lay wax mooy mawhisatul hasana waaraate wu rafet fàttali ku rafet rek lay def nit ñi kooku mooy aji waar ji yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saabam sëlmal ci ñoom julli goo xamee ne danaa ci nekkee man borom Tuubaa bépp nelaw goo xam ne maa ngi ko doon def rek ci samay cër tabaarakallahu su ko defee ma yeewu ca kon sa cër yi dañoo war a yeewu nekku ne buñ ne yeewu mooy bët yu nelaw rek ba yàgg mu yeewu sa xol dafa war a yeewu ba sa xel mi sax dafa war a yeewu sa jëmm ji dafa war a yeewu ndax ñoom ñëpp mën nañu nekk di nelaw moom la sanar bi da wax ne doomu aadama yi daal dafa mel ni dañuy nelaw rek waaye ku ci dee ku ne da nga yeewu salaatan julli goo xam ne takunu danaa nekkee faw li ñeel ma moo xisa di aji yeewu min kulli nawmin bàyyi ko ci bépp nelaw allahumma yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadin turam mooy Muhammad al muqinu mooy aji wóolu boromam ngir alaxira ga nga xam ne dana dikk faw kooku mooy al muqinu mooy aji wóolu boromam ci dikk ak alaxira wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla na nga def xal bi sama xol bi jaay ci darja yonent bi yooxun muy aji wóolu bi laaxirati dikk alaxira ba tey mooy la ma la waxoon waxum bi laaxirati mu yooxunoona maanaam lu jafe la moo tax sëñ bi bamtu na ko ci xasida gi ay yoon ngir jafe gi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy Muhammad mooy ki nga xamee ne alaxira gi nga xam ne dana ñëw te di ko gut wóor na ko ne dana ñëw yàlla fay ko lépp loo xam ne mos na koo jëf yàlla fay ko kooku wóor na ko péng mooy gëm ne daal dana dekki rek yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga defee ci darja yonent boobu sama xol mu am ak kullite mu wóor ko ne ko alaxira dana dikk dajeeg payoor boromam ca la ko yàlla di fay kon kooku mooy wàccal xal bi jaayi bilaa xaritu yuqin iman moom yomb na waaye nag am iqaan kooku mooy li gën a jafe ci ab jullit allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli
ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow muhammadin turam mooy muhammad alla ci mooy ki nga xamee ne min asmaa yi bokk na ci turam ya miis wasalam yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wax mi yàlla na nga xaaree bi jaay ci daraja yonent bi kulla man képp koo xam ne yelus dana wéedu bi ci man yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy muhammad mooy ki nga xam ne bokk na ci tur yi ñu ko doon woowee ca tawraat wala linjil mooy miis ba tey ñu ne mooy ismu muhammad rek waaye ñoom lañ ko daan wax rek ca seen langue woowu mooy miis fekk buñ ko waxee rek lañ ca namu ca dëgg-dëgg xaqiqatan mooy ismu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañ cee namu rek di ko tagg tur yëpp turu tagg la. yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na nga xaaree ci darja yonent bi képp ku ma jox boppam wéedu ci man rek yàlla na nga ko xaar yow sunu borom ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kooku Allah ci mooy ki nga xamee ne min asmaahi bokk na ci turam ya miis mooy miis buñ ko waxee rek da ngay xam ne du langue arabe miis bu doon arabe kana mu ne maasa muy tekki ku rafet jukko wala mu tekki koo xam ne ab wéeduwaay la waaye miis ci langue arabe dafay niroo rek koo xam ne wéeduwaay la waaye fekk ismu Muhammad mooy ku ñuy sant rek lañ ci nam moo tax ñu naan ko miis kooku mu bokk na ci turam ya miis wasalim yàlla nga sabal ali ci moom waala ali ak ñu ña xam nga bu dee ci kii da ngay dégg miis boo ko déggee mooy ku rafet rek benn mooy ku rafet jukko wala ku rafet wax yooyu yu mel noonu moom la ñuy wax miis waaw moo xam ñi koy wax góor moo xam kuñ ko mën a wax rek da ngay dégg ñu naan miis kooku mooy ku rafet jukko wala benn ku rafet wax yu mel noonu daal mooy koo xam ne dafa rafet waaye yooyu yëpp fu ne boo koy melal rek dafay dellu ci turu Muhammad wi turu Muhammad yi tur yi ngay firi ci yonent bi nii yëpp boo ko dàqee rek lenn rek ci la jëm mooy turu Muhammad yonent bi di Muhammad rek lay xam de ni nga xamee ne turu yàlla wi di Allahu moom rek mooy turu yàlla wi dëgg-dëgg waaye yeneen yëpp ay rahmaanu rahimu yëpp yi nga xamut yëpp Allahu rek lay leeral tur yi yëpp ba tey rek ki ñuy leeral mooy Muhammad kon yëpp boo leen di melal sifa boo leen mën a jox rek fa ngay mujj daan waate rek mooy Muhammad mooy ko ñu sant ka kon kooku bokk na ci turam ya miis mooy ki nga xamee ne mooy Muhammad mooy ku yàlla sant ci biir ak ci biti mooy daal Muhammad mooy ku rafet mooy ku yàlla sant ci biir ak biti wasalim yàlla na nga salmal ali ci ma waala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wax mi yàlla na nga xaare bi jaay ci darjam ku la man képp koo xam ne yeloo su doona wéedoo bi ci man yàlla na nga salmal ci moom julli ci waa këram sahabaam salmal ci ñoom yàlla na nga xaare ci daraja yonent bi képp koo xam ne dana ma jox boppam gis nga sëñ bi lim ci ñaan ndax miis ci arab dafay niroog di tekki lu ñuy tuddee maanaam wéeduwaay waaye buñ ko waxee mooy turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax sëñ bi ne yàlla na nga xaare ci daraja yonent bi képp koo xam ne daf maa jox ma boppam te wax na ne bépp taale boo xam ne jébbal na ma boppam kooku ku ñuy sëril la lor ëdduna ko alaxira te ku ñuy texel la allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wa qurrati ahyunina te doon sedd ngeeg sunu xol muhammadim turam mooy muhammad al misaan mooy balaas bi ñuy peesee wasalim yàlla na nga salman ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp waj max yàlla na nga dajale bi jaay ci darjam bay ni sama diggante wa bayna ahli diiwaan ak diggante ñooñ diiwaan yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sedd ngeeg sunu xol daal li muy sedd guy loolu yëpp bëgg yonent bi rek moo ko lal turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na tur yi almisaan kooku nag dafa bokk ci turam ya ñi doon ko wax almisaan boo ko déggee ci yonent bi mooy balaasub sariha lañ ci namu mooy peese waay bi kuñ bëgg a natt ba xam ku jubla ku ragal yàlla ku mandu la dañ koy natt rek ci ni mel ci yonent bi nan la toll ndax roykatu yonent bi wala nangam kooku la ñuy tuddee misaan nga xam ne moom mooy balaas bi nga xam ne moom la yàlla di nattee jëf yu baax yi ci àddina yëpp moom rek lañ koy nattee koo mën a jël ku ñu ne ku baax la rek ba ci sëñ Tuubaa mi gis nga ko yonent bi la defoon muy balaasam moo doon nattuwaayam mooy léppam moo doon balaasu sariyam dégg nga ba lépp luñ koy tuumaal rek boo ko nattee ci sariya su fekkee dëppoo ak sariya rek du waxi borom Tuubaa kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo di al misaan wax na ko ci muqaddamaatu ba huwa naasu wal misaanu nixmal mumakkanu kon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sedd ngeeg sunu xol turam mooy Muhammad mooy balaas sariya bi balaas bi ñuy nattee na diw daal baax na daal buñ bëgg a xam baax na nañ ko natt ci yonent bi ndax la yonent bi nekkoon ma nga ca bu ca nekkul nag kon ñu sànni ko fële yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabam sëlmal ci ñoom
waj max yàlla na nga boole bi jaay ci darajaam bay ni sama diggante wa bay na ahli diwaan ak diggante ñun diwaan. diwaan boo ko déggee loolu xadarab yàlla bi lañ ci dem waaye jubluñ ci diwaanu xasaayid yi comme liñ gaa yi baax yi yàgg a taalif di def ay diwaan di ci def ay wëy wala wisar waaye diwaan bi mooy ca péeb yàlla ba fa ñuy dajee ñoom gaa yi yàlla yi dafa am fu ñuy dajee ci diwaan yi suñu borom yi tabaaraka wa taala mu ne nag yàlla na ma booleeg ñoom sama diggante ak ñoom seen diggante ndax gaa yàlla yëpp ñoo bokk tabaarakallah fu ñuy nekk ci xadarab yàlla ba. du tee nag yàlla am na ku muy jox ndombal tànk saa buñ toogee ca diwaan boobu sëñ bi nag nee ne moom xasaay tamit rek dafay dolli dara jaag ñay teew ca diwaan yooyu xasida ak safar yi jàngoon nañ ko am na xasida goo xam ne bi mu sottee dana xasida gi de yàlla may na ma ci xasida gi ci boppam dafa dem ba ca xadra yàlla ba dem ba ca aljana ñam fa fekkoon ñi am kër yu suufe xasida gi ci boppam moo leen yëkkati ñi am aljana yu gën a kawe ca aljana yu gën a kawe ca aljana ya kon ki bind xasida gi moom mooy kan su fekkee xasida rek la ko yàlla defal loolu kon tabarakallahu kon ku bind xasida kenn xamul mooy kan kon waj max bi jaay bay ni o bay na ali diwaan allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa wa qurrati ahyunina tey sedd ngeeg sunu xol muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya moo di al muyammam mooy ka ñu jublu di xaaraane ci moom wasallim yàlla nga salman ali ci moom wa ala ali ak ñoño sama bi ak saabaam yëpp war suxni yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci darajam fii daaray ne ëdduna ka àllaaxira husnal maxtami gën caa rafetug mujj yow yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa te doon sedd ngeeg sunu xol turam di Muhammad bokk na ci turu ya mooy al muyammam mooy koo xamee ne way xaaraan ñëpp ci ëttam la ñuy jublu yonent bi mooy al muyammam mooy xaaraan kat yëpp la ko imaamul Busiri waxoon rek yaa xayra man yamamal xaafoona saatu kon ñëpp way ñàkk ñeeg way am ñëpp moom lañ jublu sallallahu alayhi wasallam ya sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sedd ngeeg sunu xol turam mooy Muhammad mooy ku ñu jublu ci moom di xaaraane ci moom ci ëttam way ñàkk ñeeg ñay doxok ña war ak ñëpp ci moom lañ jëm yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saabam sëlmal ci ñoom yàlla na mu wërsëgale ci darja yonent bi adduna ak alaxira mujj ga ca gën a rafet waxoon naa ne rafetug mujj rek mooy li am solo loo mën a am taamoo rafetug mujj rek tabaarakallah amoo dara kon nag yàlla nañu yàlla defal xusnal maxtam kon buntu boobu nga xam ne moo ëpp ci xasida gi mooy buntu bi nga xam ne moo ëpp maanaam ci buntu yi nga xam ne nekk nañ ci biir xasida gi di muqaddimatul xidma booy xool indi ci ñaar téeméeri tur ak juróom-ñett 208 ci ay tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon buntu bi buntu bu rëy a rëy la léegi nag dafay jël xarfu nuun mu ne xarfu nuun buntu bi mooy xarfu nuun bismillah sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mindeef ci àdduna arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira ma ngay waaje tëj ji nag moo tax muy indi inna allaha naka yàlla wa malaikatuhu ak i malaakaam yi yusalluna dañuy sax dàkk di julli ala nabi ci yonent bi yaa ayyuhal lazina yéen gaa ñi nga xam ne amono gëm ngeen alquran ak ci yonent buñ ko wàcc saloo na ngeen di julli su ngeen ko mënee benn bis bu ne benn yoon wala kenn ku nekk lim man rek saloo na ngeen di julli ali ci yonent wa sallimu te ngeen sëlmal tasliman ak sëlmal la bayka wuy naa la ci gannaaw ak woote rabbi yow sama borom wasan dayka yow mi nga xam ne tex rek aduna ak alaxira wal xayru ak yiw yi kulluhu yëpp bi dayka nekk nañ sa kattan xam du ko man borom tuwaa ma nekk sab jaam dong addaxi fu buy aju lompañ bu néew doole muhammadun sama tur mooy muhammad ibnu muhammad di doom ci muhammad benn ya dayka ma nekk sa kanam di la toroxlul sama ñaari loxo musal yéen di aji julli ala miftaay ci kaw ki nga xamee ne mooy sa caabik xay rek yiw sa yiw aduna ak alaxira muhammadin kooku tur mooy muhammad sala yàlla na nga julli allah yow yàlla taala yow muy aji kaw ali ci muhammad moome wasalama ta nga sëlmal ci moom muhammad moome wasilati mooy sama wasila ilayka jëm ci yow bi atal kitaabi ci bii téere di muqaddimatul xidma mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ba mu tàmbalee ne maa ngi sos sama wax ci tuddu turu buur bi yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci na te yaa jiram ku soob ci alaxira yàlla ne man yàlla ak sama malaaka waxtu ni suñ julli mi ngi bàyyi ko ci ñun jëm ci yonent bi te duñ dakkal mukk kon nag yéen ñi gëm na ngeen di julli ci yonent bi tey sëlmal ci moom sëñ Tuubaa xam ne nag amanu yi ci la bokk mu ne yow suñu borom woote bi nga woote ba noppi nag digle ko santaane ko wuy naa la ndax yow kat lu ñuy tuddee tex rek adduna ak alaxira ak yiw adduna ak alaxira yëpp mi ngi ci yow man mi di la wuy si kem sama kattan li ma man ci julli ci yonent bi jaam laa boo xam ne ku aajowoo dimbale laa xam du ko daxefu lañ ca namara mooy jaam bu aajowoo dimbale parce que ku lompañ ku néew doole ma aajowoo na ñu jàppale ko mu ne nag sama tur mooy Muhammad di doom ci Muhammad
Muhammad la tudd waaye Muhammad mooy waajuram Maam Mor Anta Sali su ko defee nag ma jël sama lépp toroxlu ko sa kanam fas yéene nag di wéy santaane di julli ci yonent bi nga xam ne yow yàlla yiw yi nga dëxañ ci aduna ak àllaaxira yëpp denc ko caabi ji kenn rek la mooy yonent bi képp ku ko topp maanaam yiw yooyu tijjee ko ca moom. kooku turam mooy Muhammad yàlla na nga julli yàlla muy aji kay ci yonent boobu di Muhammad da nga sëlmal ci moom. yonent boobu mooy sama wasila bi may yéeg jëm ci yow mooy ki dox sama diggante yow di max naa ci téere bii di Muxaddamatul Xidma moom laa jël témoin moom laa jël muy sama raas moom laa jël muy sama wasila bi may yéeg jëm ci yow yàlla. kon nag ci yow laa jëm ci mais nag fi may jaar mooy sama wasila bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bii di Muxaddamatul Xidma kon nag fa yaqulu maa ngi delluwaat nag fa yaqulu wax naa ne allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaanati. salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidna ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow wa xurwatina tey doon sunu royteef wa xurwatina te doon sunu royteef ila yomi diine ba keroog bisu pay ba muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ci turam ya annabis moo di aji sànni lépp luy neen wasallim yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp waccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam naa bis may aji sànn laqaa neen ya mu ne maa ngi wax nag ne yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow waaye mooy sunu royuteef ba keroog bis penc di taxaw bisu fay ba turam mooy Muhammad bokk na ci tur yi ko doon moo di Muhammadini naabis naabis nag boo ko déggee mooy li ko alquran wax rek. na ko su fekkee ragal nga daal ci aw nit nga fasante ñoom kóllëre gu dëgal te yow wóor na la doo fee ci kóllëre ga ragal nga rek ñoom nekkuñ niti kóllëre dañuy fee ci kóllëre mu ne daal na nga sànni rek buuma kóllëre ga yow ak ñoom képp ngeen yem ca moom nga jàng ci alquran sun borom di wax yonent bi na ko ima taqaafana min qawmin xiyaanatan fan bisi ilayhim ala sawa'in ndax inna allaha la yuhibbul xaa'iniina yàlla foofu da koy tere rek bu mu njëkk fecc kóllëre mukk bu mu wuruj mukk bu mu wor kenn waaye nee na ko daal boo ragalee ci aw nit ngir na ñoom danañu wuruj la mooy bay fasante ñoom kóllëre danañu jël kóllëre ga sànni ko seen gannaaw fecc kóllëre ga mu ne boo ragalee loolu nag mu ne kon nag defal nañ def rek ci yem rek fan bi ci ilayhim na nga sànni jëm ci ñoom ala sawa'in ci yem yow ak ñoom ngeen yem ci rek ndax inna laa laa yuhibbul xaa'iniina kon fan bis mooy fatra ahdahum sànni rek kóllëre gi nga fasanteeg ñoom comme ñoom dañ koo sànni naguñ koo fonk naguñ koo sàmm ala sawa'in li takuuna wa iyyahum mustawina fil ilmi bi tarhi sawaay diw kat feccikat kóllëre la mu wóor na la kii mënoo fasante moom kóllëre bam matal kóllëre lu ngeen signé rek mu fecc ko kooku defal ni moom rek fecc kóllëre moom maanaam bul njëkk a fecc kóllëre nag waaye nag moom comme xam ngeen kii feccikat kóllëre fexe rek mel ni moom di def ni moom kon kooku mu di annabis kon loolu moo tax ñi daan ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy fan bi ci ilayhim ala sawa'in ay itra ahdahum ala tariqin mustawin bi an tasara ilayhim nufsatu bàyyi su yaxlamuuna annahu qad tahama baynaka wa baynahum wala tunajisum bil harbi wa hum yatawahamuuna baqa al hadi kon nag sun borom mooy wax yonent bi na ko rek buñ fekkee daal dangaa ragal ci ñoom ak wuruj ak wor fasante gi nga fasante ñoom kóllëre lu mel ni Bani Qurayza ak ñu mel ni ñoom mu ne kon kooku mooy naabis na nga sànni rek def nañ def na nga sànni kóllëre ga nga si ñoom rek def nañ def ci yem ak ñoom rek kon kooku anabis mooy aji sànni ja lépp luy neen rek bu la neexee mën nga koo firi waaye anabis tur yi lañ ca namu di max naa fan bi si ilim ala sawa'in boo ragalee ci nit ak boo ragalee ci ay nit ñu wuruj la fexal def nañ def rek maanaam ngeen far yem rek benn yoon anabis kooku mooy aji sànni kóllëre ga comme niñ sànni ci moom kóllëre rek fii ci kóllëre moom it yàlla digal ko na ko defal noonu rek waaye nag buñ njëkk fii ci kóllëre mukk kon kooku anabis mooy aji sànni kóllëre gum fasantoo nag ku mel ni Bani Qurayza ak ku mel ni ñoom wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp wajaan li yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam naabis may aji sànni alaqa lépp luy neen yàlla julul ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow di sunu royteef ba keroog bisab xay ba moom la ñuy roy turam mooy Muhammad mooy aji sànni kóllëre gam fasantoo na Bani Qurayza ak ku mel ni ñoom ndax ñoom ñoo ko njëkk sànni njëkkeewut ko yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabam sëlmal ci ñoom yàlla na nga defee ci darajam lépp luy neen ma sànni ko tabaarakallah wan ko gannaaw bu duma ko jublu ndax ñoom kat fasante ñoom kóllëre jurut dara aw neen rek la te ay workat lañ ay wurutkat la